alayhi wa sallam kon lolou fete na bor neena wéro kor ci lañ ko ñëk jox wirdul maqusam wi lolay day fete bor nga xamne ci lañ ko maye alquran lolou day fete bor neena ci lako ahlul badrin siarsi lolou it lenen lay doon neena ci lako suñu borom jox barké kon lepp lu suñu tuba am rek nekata mo ngi ko suñu borom ngi bayiwon ba wéro kor mu daal diko yok maye insha allah jere jeuf serigne mustapha saliou sunu xol set na bax sunu xel dal na ci tan giñ la tanon ngir nga waxtane especial tay waxtanu wéru koor neena len sunu sowa salihu mi serigne mustapha salihu mum serigne salihu mbacke lan ko tuddé moy turondom wajurom moy serigne salihu saw mu ñepp xamone yalla yalla yokki leram waye ku ne xamna ni ku am dom ju bax fatu wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatu bal ahya walakin la tasurun firnde ji mi ngi ni bu waxe sam xel dem ci serigne salihu saw bu waxe sa xel dem ci serigne sambay yalla yalla sam la ar la bi jay sayyidna muhammad sallallahu alaihi wasallam kon mamour akasa dang ni begal rek ci ñetti minute ndax emission bi xamal nan ma ni ci 5 minutes mo ci dess nga dal ni begal ci ñetti minute rek ci khasaay serigne touba wala lo sob rek inshallah rabbi ni dal do wax serigne sallallahu alaihi wasallam da tabu bayon nan falko muy khutbu boromam mo jogagn wa ajada way ngeen gi yonen bayon nan falko muy khutbu boromam li tax way wi wala dama deg yaram dama nar gali jangul xam boromam magan ko te way ko ndax te mu doli may may gel sañna wori lu gañ boromam mañe tile fi jallore te su li fi lam tawakhar bax yu tax ngeen xam boromam ci xejje yalla fal xamnan ma xamam ci xar bax ya ci maya xam boromam ci walli ya ya xaw si asar fa diwan ci khutbu ya anada wetal boromam nya xam yalla nya xam yonen ci bawon batay ken jaragul famu jar boromam wax ji mo ko wax bako non ba yobbo ci geej ga ku di nga lu wax ji mo jo ak boromam ci geej ga la lambe yalla ba fek muy geej mu tagi jale